mbokk yi tey dañuy waxtaan ci tomb boo xam ne actualité la. mbokk yi réewum Sénégal mi ngi dëgmal bis bu am solo lool ci noonu sénégalais yépp, bis boo xam ne ëllëgi réew mi ci la aju, ci wàllum xam-xam, ci wàllum yar, ci wàllum koom-koom, ci wàllum sécurité. jëm kanamuk yooyu yépp ñu tudd nag ak seen deltu gannaaw mi ngi wekku ci bis boobu. kon bis ëpp ko solo cim réew. bis boobu nag mooy bis bi waa réew mi di tànn ki ñuy jiital ci bopp réew mi ne ko nag yow lañu teg réew mi ci say loxo. fexeel ba nit ñi am jàmm, fexeel ba xel yi dal, fexeel ba nit ñi am xam-xam, fexeel ba koom-koom mi yokk, fexeel ba jafe-jafe jóg fi, fexeel ba réew mi dox ci fànn yépp. kon kenn ku ne am na ci responsabilité, muy ñiy tànn ak ki ñuy tànn. kenn ku ci ne ci ñoom nu réew mi mel ëllëg rekk loxoom tàbbi na ca biir. yow mi ñu tànn ak ki lay tànn. yow mi ñuy tànn xamal ne yaa ngi nangu yan bu diis lool àddina ak àllaaxira. liñ la dénk yaa ni man nga ko ba ñu yëkkati ko teg ko ci say loxo, am ci yow kóolute. kon xàq la ci yow ju rëy ci nga matale ko, rawatina nag ba nga xamee ne yow yaa ne dénk leen ma. boo matalewut xàq jooju nag di nga ko layoo kenn ku ne ci waa réew mi ca kanamu sa borom, muy ay millions yi nit. Sufyaan Thawri nee na juróom-ñaar fukki bàkkaar yu dox sa digg ak sa borom nga yóbbaale ko ci sa kanamu borom yowmal qiyaam moo gën fokk nga yóbbaale fa benn xàq rekk bu dox sa digg ak sa moromum jàmm. kon xalaatal ci xàq ju war a dox sa digg ak ay millions yi jaami yàlla. kon ku naan indi leen dénk ma te naroo ca luy jariñ ña lay dénk, umpale nga diisaayu xàq te umpale nga yàlla lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yowmal qiyaam da nga gis ku indi ay julleem yu bari, ay ajam yu bari, ay azakaam yu bari, ay jëfam yu baax yu bari, waaye ñim ameeloon ay xàq àdduna ñëw di ko fayeeku benn benn ba mujj deseetul dara lu baax lu mu faye te am na ñu fayegul. ñuy jël jëf yu boni ñam fayegul di ko ko sottil ba loola mujj tàbbal ko sawara. te foofa kat amul jéggale xàq. yow miy bëgg ñu dénk la réew mi na nga bàyyi xel bu baax ci loolu. kon maa ngi lay laabiire lenn ci ay melo yoo xam ne ku ñu jiital war na ko melowoo. li ci njëkk mooy jub. ku jiite danga war a jub kocc. lépp loo xam ne dëppoo nga ca ña nga jiite nga jiitu ca jëfe ga. maanaam lépp looy digle na nga wone yoon wa ci di ko jëfe yàgg sa ñoñ. lépp looy tere bu la ca kenn seen, bu ca kenn seen sa ñoñ. bokk na ci meloy njiit maandu ak yamale. lépp loo moomut ba kook ña ko moom, lu ñépp bokk nga fexe ba ñépp yam ja. del jiital intérêt ñi la jiital. li leen di jariñ day ci xar sa tànku tubay. li leen di jariñ na lay jaral coono bu ne. li leen di jariñ jeexal ci sa alal, jeexal ci sa kàttan. li leen di jariñ na la jaral sa bakkan. doy na sag nag réewum lëm ñu seppi la ca ne la yaa ñu doy ci sunuy mbir, yaa ñu doy ci dénk la sunu avenir. kon amal ngor gu tol ne nangoo xiif ñoom ñu lekk ba regg, nangoo mar ñoom ñu naan ba màndi, nangoo rafle ñoom ñu woddu ba daj, nangoo ndóol te ñoom ñu am, nangoo ñàkk say nelaw te ñoom ñuy nelaw ci xel mu dal. xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki ëppal njariñ nit ñi. kon maa ngi lay dénk nga fàtte sa bopp te fat nit ñi ci sa xol ak sa xel, te def sa yitte muy jagal seen avenir. nañu jàng, nañu liggéey, nañuy lekk, nañuy naan, nañu leen dëkkal, nañu am sécurité, nañu am jàmm, nañuy sàmm seeni xàq ak seeni yelleef, nañu leen di yemale. yow mi bëgg ñu dénk la réew
buñ la ko joxee maa ngi lay dénk ne danga war a jàppe sa bopp ab employé te bañ a jàppe sa bopp ab buur. ñi la dénk ñoo la liggéeyloo jox lay jumtukaay yoo liggéeyee, kon nangu la nekk seenu jaam te bañ a nguuru ci seen kaw, ndax lu yàgg-yàgg bis dina ñëw ñu laaj la liñ la dénkoon noo ko sàmmee woon. bu dut fii ci àdduna tamit na la leer ne bopp àllaaxira moom du jaas mukk, faaw ñu laaj la ko. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. kon na nga gore, na nga doylu, na nga ñemee dëgg di ko wax di ko jëf, te bu ragal ku la ci ŋàññ, bu ragal ku la ci bàyyi, te am nag wooye fukk nangu ku la koy wax. bokk yi, ki ñuy jiital ci réew mi nu mu mën a doxale rekk ñi ko tànn am nañ ca responsabilité bu rëy, ndax ñoo waral muy nekk ci bopp réew mi di def liggéeyam. kon yow miy tànn sa njiitu réew war ngaa xool, war ngaa settantal, war ngaa gëstu ci ki nga bëgg a dénk sa réew. xamal ne kat sa ëllëgi réew nga koy dénk, sa ëllëgi bopp nga koy dénk. kon war ngaa bàyyi xel ci ndax ku jub la, ndax ku maandu la, ndax ku man li nga bëgg la, ndax kuy sàmm sa ëllëgi réew la, ndax kii réew mi ñor na ko, ndax kii nguur rekk ñoru ko. question yooyu yépp ak yu ni mel war nga ko laaj sa bopp, te bañ a yam rekk ci déglu walla liir programme ñi bëgg ku leen dénk. jikko yu rafet yi ñu waxoon sànq ne noonu la njiit war a mel ñoo gën a mat a tànn njiit. waaye bu ñu xool xeet, bu ñu xool tarixa, bu ñu xool ngir, bu ñu xool intérêt personnel, nañuy xool intérêt collectif, muy li ñuy bokk jariñ ñun ñépp, te mooy réew mi jëm kanam. segam fii lañu dëkk, moom rekk lañu am, mënuñu ko génn jëm fenn. bu neexee fi lañuy dunde, bu naqaree fi lañuy dund. kon war nañoo xool bu baax ci loxo yi ñu koy teg. képp ku ñu jiital ci réew mi mu liggéey fi liggéey bu rafet bu ko yàlla di fay, ñi ko tànn dinañu ci am wàll. bu fi nekkeek bakkanam nag di def lu ko neex, ñi ko tànnoon dinañu am wàll ci xàq ya mu gàddu. ndax ku aalee ngànnaay mu lore ca, am nga ca bàkkaar. yow mi mën a wate toog sa kër ne sa yoon nekkut ciy wat, walla tàyyee dem wate ji, walla bañ ci ay coono, ku fi mën a toog ci réew mi di defub sofaan am nga ca responsabilité. ndax sa carte woow yi nga tëye bañ koo sànni ji mënoon naa soppi lu bari. mbokk yi, noo ngi ñaan yàlla dolli ñoo dimbale, taxawuñu te taxawu réew mi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.